asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki àddina ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar bu baax ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant di amati mbégte rek àjjuma bu ne jàkkaarloog yéen jàkkaarloog suñu publicu émission waxtaan ak askan bi fii la xewee ci sunu Label TV ci xolu Sénégal may fàttali mën ngeen ñu jàpp saa su ne ci TNT numéro 27 wala TV d'Orange 37 ak bépp plateforme digitale yu ñu leen jagleel Facebook beeg Instagram beeg YouTube bi asalaamaaleykum mbokk yi di nuyu bépp bi kilifa diine kilifa aada yi fàttewuñu kenn di dalal encore une fois équipe bi ma àndal tey ce soir à ma droite ma am tey Boubacar Cissé ma lay dalal ak jàmm alias DJ Lou de la maison borom kaay gëj nañ la gis. Merci beaucoup jërëjëf Penda. di nuyu téléspectateurs yi ñu seetaan partout dans le monde entier di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay Penda di nuyu aussi sama am di jàmm yi ñu nekk ci plateau oustaz ak Karim di ko nuyu bu baax a baax ci disponibilité bi Penda di nuyu aussi bépp fans sunu Label TV ñuy seetaan émission waxtaan askan wi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay fu waay mën a nekk rek Penda di la jaajëfal. jërëjëf Boubacar ñu ngi dalal suñu gan bi tamit Baye Karim yow moom doo fi gan. ci kër gi nga bokk macha allah. suñu kër Karim Fall. waaw ñuy ziar bu baax du nuyu Sénégal du nuyu ñu ma bokk plateau yi du nuyu bitim réew du nuyu ñëpp nga xam ne safoo télévision bi wasalaam. jërëjëf oustaz. macha allah nuyu naa la. alhamdulilah rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Penda ma leen ma jaar fi ñëpp jaar rek xanaa wax askan wi jënoon ñun ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mboolem ku nekk ci réew mi ku nekk ci biti réew ñu ngi lay fekk fa nga ne jox la sunu loxo xol nuyu la tatagal la xormaal la màggal la wàcc la sa wàccuwaay teg la ci sa yéeguwaay ñaanal kilifa diine yi yàlla guddal seen fan dolli seen wér bàyyi leen sunu kanam nu yàgg fi lool waaye ñaanal nag sunu label yàlla yëkkati ko nuyu ziyaara sunu directeur Haj Makhtar Silla ñaanal ko yàlla taxaw ay mbiram biir ak biti bi jaahi sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam waaw waxtaan ak askan wi xam ngeen ni seen émission dellusiwaat na aljuma ju ne ni ngeen ko faral di miine ñu ànd koog yéen su ko defee soxna Penda ngoog gaa yaa ngi noonu àndandoog ñun Baye Abdou Karim sunu gan nu dalal ko waaye ni ko ñëpp waxee du gan ndax ci kër gi la bokk waaye macha allah rabbi sunu xarit di sunu soppe ci biir kër gi tamit di jëlu nga xam ne mooy macha allah rabbi ku am taxawaay la ci liggéey bi yal na yàlla taxawu leen yéen ñëpp dolli sutura yi ñu nag ñoom ñu bokk tey plateau bi war a waxtaanee thème bu am solo Penda maa ngi lay delluwaat kàddu gi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam jërëjëf oustaz thème mu tey bi nag di yàqante ci mim réew muy thème boo xamante ni safoo na ku ne aajo na ku ne askan bi laajte ko pour ñu waxtaanee ko jéem a clarifier aussi lépp luñ ci mën a tey ngir mu amal leen njëriñ en tout cas looloo suñu yéene comme chaque fois ni ñu koy defee rek ci biir émission yi donc balaa ñuy gën a xuus ci waxtaan bi ma laaj leen rek lan mooy yàqante ba pare ban définition ngeen mën a wax ci yàqante Baye Karim. sama kenn yàqante de dafa nekk loo xam ne dafa nekk si réew mi si jamono ji ñu toll nii yàqante yi bari na duma dem doo dem bari na te loolu nag il faut nu waxtaanee ko ñun Sénégal yi tey émission bii nii def nii émission gu am solo la émission goo xam ne ku ko déglu wala ku ko dégg sax di nga toog seetaan ko bàyyi sa xel ndax émission bi ñëpp la ñor ñu nekk Sénégal ñu nekk bitim réew ndax yàqante bi si biir kër gi la tàmbalee soo ko jéene si bicc biir kër gi mais ni ma waxee rek duma dem doo dem may nit ñi dañuy toll foo xam ne gëm nañ yàlla mais wóoluwuñ suñu borom ndax li tax du ñu jàpp ni kii de suñu borom moo dogal lii si moom nañ ko nangul déedéet ñoom dañuy bëgg ñoom lu ñu bëgg mu am ñoom loolu lañu bëgg mu dal nit ki te suñu borom dogalul loolu ndax suñu borom ku su ne bu ngay wàcc sa àdduna rek
la la boole li nga war a mel fi nga war a yem li nga war a am fi nga war a dox bés bu nga war a wàcc liggéey oustaz man de yaakaar naa Sénégal yi yëpp suñu bàyyi woon xel su loolu boobaa yàqante bi dina mën a ñàkk suñu bàyyi woon xel te suñu borom mooy dogal yàqante bi dina mën a ñàkk kon boog loolu dafa nekk thème boo xam ne du thème benn fan du thème weer mun na doon loo xam ne sax at lay doon ndax nit ñi noo ko soxla fu mu nekk nii Sénégal kon boog nu wéyal waxtaan bi oustaz ma jox la kàddu. waaw xanaa Penda ni ko Baye Abdou Karim waxee xam naa du ñàkk ñoom jëlu ñoom gis nañ li xew ci réew mi di Sénégal ay jeunes lañu ñuy génn di dugg ci affaire yi di dem di ñëw gis nañ seen morom yi maanaam fi réew ñu toll nga xam ni kenn ku ne da nga naan d'accord at xam nga duñu wax sa baatu gëmuñu yàlla gëm nañu yàlla fii Sénégal mun a wax ak ni ñaa leen gëmoo leen yàlla gëm nañu yàlla parce que julli day jot ñu dem jàkka ji mu fees depp weeru koor gis nga doo gis kenn mu lekk ñëpp ngi woor dañu wax dëgg tamit gars yi kon gëm nañu non suñu problème du loolu affaire day yàqante yàqalante yàq sa bopp ak yàq sa nawle la yii moo fi ne maanaam am na koo xam ni moom day yàqalaate rek moom ci loolu rek lay dox moom yàq moom daa yàqoo pare léegi li ko dese mooy yàqalaate parce que moom yàqu noo pare déwut kum yóbbaale ok kookoo ngi ci réew mi di dund am na koo xam nag moom dem na yàquwule moom dem na mais kenn du dem day yàqal ñëpp yéen muy ñaar kooku mu ngi ci réew mi moom it am na koo xam nag moom boppam lay yàq moom boppam lay yàq te yëg ko moom it mu ngi ci réew mi waaw moom daa foog day yàqal rek moom boppam lay yàq kooku it mu ngi ci réew mi xam nga réew nag bu fi lii dajee dañu waxante dëgg baatu yàq moom bari na fi te suñu réew looloo fi am nag ñoo xam ne dañuy yàqal nit ñoo xam ne dañuy yàq seen bopp ak ñoo xam ni ñoom dem nañu de mais kenn du dem ñooñu rek fi ne parce que am nañ ne suñu kanam dem nañu ñëpp gis leen mais li ñu tardeel ñun ñooma dëgg la ñoonu fi tee ñoo tax demunu mel ni oto bu paan ñun ñii te ñoom dem nañu kon kay ñooñu ñu ngi yàqalaate donte ñoom dem nañ defar seen affaire mais ñoom yàqal nañ ñu kon dafa am ay façon yàq bu ñu defee ni rek ki yor kàddoom di wax lu ñaaw kooko yàq non kooku moom boobu la yàq man moom kooku moom yàqalul kenn mooy kii wax ni ñu la ñaaw man ko damaa jàpp ne boppam la nekk parce que nag yàlla nu waxoon ku wax lu ñaaw ci sa bopp nga ko wax parce que nit du wax nawleem lu ñaaw comme nii ñu koy defee ci réew mi ñemee bokk nit ndey ak baay ñemee taxaw ci feneen di ko yàq musiba non loolu sa bopp ngay yàq man jàpp ma ni kooku moom sa grand frère ngay yàq wala sa petit frère non damaa jàpp loolu moom sa bopp yow ngay asaaloo dëgg la nit du yàq ku mu warul yàq munoo bokk ak nit ngeen di ànd guddeeg bëccëg muy sa xarit nga koy yàq mais sa bopp ngay yàq parce que yow yaa mooy sa xarit yéen ñaaree ànd te yow foo tourné dërëm du set boo wëlbatikoo bëgg ne yéen ñaar ay copain ngeen te looloo fi am ci réew mi ki ngay àndal moo lay jëw yàq sa der foo xam nga bu fekkee ñetti nit ñooy ànd fuñ kenn ki absenté keneen ki dërëm du set ana ànd woowu te looloo fi am ci réew mi de dañu war na quitter ci loolu fexe xam ni yàqante moom defarul àdduna jagalul famille jagalul société defarul pénc lu bari nag li tax sunu pénc yi am problème yàlla xam na ni problème bii doon la mooy thème bii ñu cité lii dong mooy problème bu pénc bi thème bii suñ ko waxtaane woon ci pénc bi ba ñëpp d'accord ne dañ koy quitter dindi ko seppe ko comme ni ñuy seppee dëkk bu la jamee suñ ko seppi woon ci réew mi rek man jàpp naa ne Chine dootuñu gën a dox Amérique duñu gën a dox xam nga nag faaw ñu xam ne dox du affaire de tabax ay jàkka ak jumaa de ñu demee ne réew maa ngi dox am nañ diine ñun dañoo buñ tabaxee jàkka tabaxee ay jumaa def ci milliards pour ñu réew mi ñëpp baax nañ réew maa ngi dox baaxunu loolu baaxalul réew de
laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghribi la yàlla wax bu leen defee ne dem jàkka jaay réew mu baax jikko la dañuy fexe ba nit ku nekk ne da des ci sama dund du ma wax nit safaan bis bu nu demee ba daje ci loolu ñun ñëpp sénégalais yi billahi kenn dootuñu gën ñu raw ñëpp pen dama yemani foofu ci jikko yi di jëlu Abdou Karim thème bu am solo nga indi tey Penda mais man li ma bëgg a xam exactement mooy yàkkante bi ak yàkkalaate bi oustaz lu mu jotee wax mais lan mooy source bi lu tax nit ñi soxor iñaan bon yàq nit yàkkalaate nit pour man sama gis ni man éducation moo manqué xaw ma éducation yarin bi moo faible wala maanaam valeur ndoomi aadama nit yi seen valeur lañu maanaam valeur lañu bàyyi amatul valeur amatul éducation amatul kilifa amatul maanaam respecter kilifa amatul parce que ku nekk sa bopp ngay tal ku nekk yaa am sa éducation bopp maanaam lijjanteroo kenn waxu la ba nga dégg éducation bi source bi mooy éducation man ci loolu laa tënk parce que tey oustaz lu mu jotee wax sànq yàq nit yàqalaate nit te yow nga dem ba pare di yàq lan nga ci jublu ak ñan ngee yàq lan nga ci am ban njëriñ nga ci am conséquence bi am tiyaaba nga ci am wala baakar nga ci am est-ce que yow en tant que personne yow en tant que nit yow doo xalaat loolu te ngay jullit nga ni kaddu bala nga koy génnee ci sa lamiñ da nga ko war a maanaam xalaat lii su ma ko génnee est-ce que du tëj dëkk bi musiba du am loolu da nga ko war a xalaat mais léegi am na ñoo xamante ni lijjante lu mu ñëwee loolu lañ ko génnee toj dëkk bi toj société bi ñoom lijjantewuñu loolu nañu wax rek Penda Sénégal la ñu toll ngay gis nit dem boutique ne jaay ma kaa déggoo ma li ma la wax xam naa ko moo jaay ma kaa nga ne ma mu dem si boutique mu jox ko 1000 francs mu ne loo bëgg mu ne ko jaay ma kaa mu ne ko loolu mooy loolu mu ne ko koñ bi amul ku divorcé ku ñu fase amul ku ñu xeex nii di ko raconté ba pare pour moom mu ngi doon comédie c'est la comédie série la c'est la comédie alors que mu ngi def ay effets yoo xamante ni c'est dangereux xale yi ñuy seetaan télé yow xale bu ndaw am 10 ans 9 ans mu ngi seetaan télé nga dem ci boutique nga ne jaay ma kaa amoo ku ñu gisoo ku ñu fi divorcé ku ñu xeex wala ku di ay wax yoo xamante ni pour man loolu yëpp ay éducation la on a manque d'éducation éducation moo amatul réew mi boo xamante ni kenn lijjanteetul kenn ku nekk da ngay wax lu la neex lu la saf doo xool kii kilifa la kii mag la kii kilifa diine la lu la neex wax te dara du la ki fekk avec ce pays là ñu naan voilà loolu yàqaate non mais y a problème dans ce pays éducation bi mooy problème bi éducation Penda suñu maam da ngeen nekk ngat bi day ñëw sax sa yaay am na xool bu lay xool sax da ngay xam ne fii du sama place sans autant mu wax tu seras nettement ko fii du sama place léegi loolu non mais léegi loolu amatul da ngay gis sax xale ak mag ñuy wax daal lan ngeen waa léegi da ngeen joo wala da ngeen ak mag ngay wax loolu yow en tant que xale loo xamante ni concerné wu la te li gën a métti mooy fu ñu toll nii lu la concerné wul moom ngay gën a yite loo xamante ni concerné wu la sa yoon nekku ci moom ngay filmer di ko tasaaro ay kaal réew mi éducation bi moo am solo éducation Sénégal fu mu nekk nii éducation moo néewi doole waaw éducation man foofu la bés bu ne nag ñu wax ko retour aux valeurs retour aux principes di fi maam yi bàyyi woon ñu jéem ko continuer daal mais fan léegi la fay bi mën a am tey ji ba nit amatul lu la jomb ba ku sañoo wax yenn wax yi comme tu dis yu déplacé amatoo looy ragal lan moo dem tey ji ba indi loolu ci suñuy jikko amatoo loo ragal amatoo koy distinguer loolu yëpp tamit am na source mais nag Penda dafa am lu am xam nga loo gis si àdduna day am base
gis nga nit. ñun Sénégal laay wax. ñëpp ay Sénégal lañ. roy dàq ñun moom la ñuy def. roy. waaw maanaam dañuy roy nasaraan ba léegi ñun dañuy dépassé nasaraan ñu raw leen. ba raw leen tubaab bi dañ leen roy ba raw leen tubaab benn nax bu njëkk da ngay ne tubaab bu nàmpal doom ñoo ko fi dàq léegi. day jël biberon di ko jox doom du ko nàmpal tubaab di lekk ak famille ku nekk da ngay jël sa assiette tuba lekk dem nekk say activité ñun loolu lañ gëmoon ñu dem ba léegi ñun dañuy am ay assiette suñu kër dootuñu nàmpal suñu doom ndax suñu ko nàmpal suñu ween yi day wàcc léegi la leen jox ay biberon pour roy tubaab bi ñoom bu ñu demee ba xam ne ni seen jàngat ñu ne ñoom lii nii def baaxul day tax seen doom dina am amuuru papa dina am amuuru yaay. dañ koo changé duñu respecté kenn dañ ko changé. tubaab bi léegi dañuy nàmpal seen doom. tubaab bi soo wàccee liggéey dañ lay xaar ba nga ñëw pour ñu bokk famille lekk pour mun a waxtaan changé. yow tey nag sa liggéey bi nag sa journée bi noo def ba amoo benn problème baa nii kon boog tubaab bi ñun lii ñu amoon te mu nekk lu baax moom la tubaab bi récupéré ñoom di ko dundee ñoom lu ñu amoon loo xam ne baaxul ñu bàyyi nu loolu ñun ñu koy dund. waaw dafa bokk ci mbaritu tubaab bi ñu joxaale. bi ñu joxaale xam nga mbaritu tubaab moom bu ñu ko jëlee ñun la ñuy def. dëgg la te loolu nag oustaz moo indi suñu problème benn mag ñi dañ doon nit balaa nga koy jàngal diineem. jàngal ko mooy kan. da nga koy defar ba mu jàpp nit balaa nga koy jàngal diineem da nga koy defar oustaz ba mu jàpp ndax nit soo ko defaroo ba mu jàpp soo ko jàngalee diine du xam liy diine soo ko jàngalee alxuraan du xam valeur alxuraan soo ko yóbbee si jàkk ji nu ko neex la fay toogee lu ko neex la fay def mais soo ko defaree ba mu jàpp nga jàngal ko diineem ndax li tax loo mënte am si àdduna te jàng ko te amoo yar mun la jariñ te amoo yar mun la jariñ yar bu may base bi soo xoolee mag ñi oustaz lu may wax ni xam na ko bu baax mag ñi dañ la doon jël sa papa nekk ministre wala nekk ambassadeur mu jël la yóbbal si daara ji jox la oustaz nekk Paris laa nekk di liggéey ambassadeur na wala dara mais sama doom balaa muy dugg école fexe ba na wàcc oustaz jàngal ko ba xale bi am 7 ans ndax bu njëkk 7 ans nga doon duggee école jàngal ko ba mu am 7 ans nga xam ne dina mën a jàng sax ba xara ba naasi am yar nga yar ko foofu muy souffrir bi souffrir sax mais dañ ko doon defal ndax su guddee nga jox ko cere def si ndox def si xorom jox ko mu lekk soo xëyee suba nga jël kinkiliba defara ko jox ko mburu kese mu lekk boobu da nga ko doon jàngal lii àdduna xam ko lii àdduna pour mu mën a respecter nit ndax yow mi oustaz mi di ko jàngal yow lay njëkk respecté jox la cër ku mu gis muy moroom oustaz da koy jox cër ku mu gis si daara ji da lay jox cër boobaa su noppee bàyyam su ñëwee mën na ko jël yóbbu ko France mu jàngi wala yóbbu ko feneen mu jàngi lu mu fa yàgg tubaab dina mën a gaaw changé ci ko mais léegi fexe neen ba loolu wàññeeku suñu réew mi suñu doom xamuñu suñuy réalité ñun. waaw xamuñu dañ leen a nëbb suñuy réalité. suñuy doom ñun. dañ jur. leen a nëbb réalité réew mi. leen lañ leen woon leneen. waaw kenn jëlul doomam woon ko moom ci li mu màggee. ñëpp dañoo lànk loolu. waaw war ma sa doom yow ci li nga nekkoon. waaw da nga kaa lànk da nga kaa nëbb réalité bi. leneen nga ko woon. xamuñu loolu nag li mu jur après ci xale yi. la preuve sa doom day am BFM loo ko njëkk a lijjanti tablette wala téléphone. sa doom day am BFM. la bëgg cadeau moom ngay ñun kay niñ jaroo moom kenn nangu koo yare si doom. non moom nañ waxante dëgg rek. mën na papa loo bëgg comme cadeau mën na téléphone nga jënd iPhone jox wala tablette nga jox. loolu moom non seulement tu as ouvert la fenêtre. oui jox nga ko buntu bu mu xamee adduna. xamee adduna. léegi nag mag ñi dañ daan wax sama papa daan wax doom ay nit balaa yeewu yàlla na fekk mu defaru déggal ñaari baat la nag baat yu doy waar la nit balaa yeewu la ma wax yàlla na fekk mu defaru mais papa luy loolu nit balaa yeewu yàlla na fekk mu defaru ma doom ku ñu won lépp te defaroogoo kenn dootu la téye da ngay dem ndax dëgg bi ubbeeku sa kanam mu ne ku ñu won lépp te defaroogoo kenn dootu la téye kenn mu laa defar da ngay dem
mu ne ma kon nit balaa yeewu yàlla na defaru loolu nga koy déggee mooy nit bu nekkee xale yàlla nañ ko defar balaa ñu koy won àdduna. waaw léegi oustaz ku ñu defarul nag koo xam ne defarul la préparé wu ñu kenn préparé wu la nu bàyyi la noonu ci environnement bi ngay dund nii du dugg di génn. nga yàq ko ne de. xam nga loolu may thème bu ñu indi. waaw kooku mën na yàq ne caat. moom muy indi thème mu yàqante bi. mooy loolu parce que préparé wu ñu la. mën na yàq ne caat. préparé wu ñu la ku ñu préparé wul pour fëq la day yóbbu parce que doo xam. mais tamit mën nañu la préparer. c'est ce que je voulais dire. mën nañu la préparer ba nga mag. ba pare nga changé nga jël sa yoonu bopp. yoo xamante loolu bëri na ni nga jël sa yoonu bopp yoo xamante ni sa waajur sax éduqué wuñu la noonu. waaw xam nga éducation la ñu la jox. yar bu baax la ñu la jox. yow nga mag rek jël sa yoonu bopp. waaw léegi xam nga su am solo on a vu des gens. loolu du sa yoonu bopp xam nga ban yoon la. du sa am solo du sa yoonu bopp de. non xam nga su am solo maam yoonu ni gars yi nekkee la. waaw nit amul yoonu boppam. waaw non yoonu lu mu xool la dafa am lu fi xew rek nga gis ko. ñoom nga dem topp. mais du yoonu bopp de fii kenn am fi sa yoonu bopp dañu kay lenn la d'accord mooy yar nañu la defal nañ la ñu war a def sa baay def na ci la mu war a def sa ndey def na ci la mu war a def mais mën na am génn nga ànd ci pénc mi ñoo xam ni ñoom dañoo am beneen doxin waaw nga doxee doxin woowu waxin woowu jëfe-jëfin woowu kon bu yàggee dootoo duróog sa baay moo tax baat yooyu jeex na fi ay doom ja ndey jaag ay yooyu noonu non yooyu c'est fin yooyu jeex na yooyu moom wax yu nekk la woon mais du suñu jamono yi bu kenn waxatee ay affaire doom ja ndey ja li nga wax ni de yooyu jeex na oustaz li nga wax ne Sëñ Fall wax na ko nee na doomu diw fexe ba doon rakkal fexeel ba doon rakkal c'est comme doomu diw lañ wax xam may lan may tekk nii tey waaw maay doomu diw nu amul fexeel ba gën sa baay kay loolu mais léegi nag yar googu nag bàyyi yi doon yar ak ndey yi lañu yar maanaam ñun nag bu ñu waxee dëgg rek noo yare wuñ ko ñun moom moo taxit mënuñoo am 100% la ñu bëgg ñun déedéet man leer tamit ñun moom mënuñoo am li ñu bëgg ñun moom parce que dañoo teel a woon sunu doom yi dañuy wax mbon dañ leen ko teel a woon maanaam mbon waaw Sénégal bu ñu waxee dëgg fii moom réew mi man ma miin mbon dañ koo teel a xam te kaay ma wax la nit su xamee mbon xam nga yonent bi waxoon na ni yëgoo leen ni nit su njaalooyee dootul am kersa Seydina Muhammad moo ko wax dëgg la nee na jigéen mbaa góor bu masul xam jigéen bu masul xam góor bis bu njaalooyee kersa jeex ci moom jeex na dootu ko am waaw léegi nag ñun nañu dawale xel xool suñu réew fi ñu toll ci affaire yooyu maam du dara quoi maam da ngay dégg sax li may wax am na mag ñu ñàkk fayda ñoom da ngay dégg sax boo ko defoon ñu naan la njëkk woo ko fi mujjee woo xam nga ñoom kenn gënu leen a bon xam nga loolu njëkk woo ko fi mujjee woo wax yooyu mooy loolu may wax joo xam ne yow gën a bon Oustaz lu mu wax dëgg la mais man le problème am ne que lu mu wax dëgg la je n'en dis quand même pas mais il faut mu xam ni tamit ñuy yar ñu ngi yar ba léegi ñuy yar kilifa ñuy yar ñu ngi yar ba léegi joxe seen doom une bonne éducation teg leen ci yoon yu leer nañ mais booy màggee nag avec la nouvelle génération on est au 21e siècle maanaam li ma jotoon wax rek ñoom ñooy ànd ak yeneen ñoo xamante ni ñu leen di jaxasoolan seen xel mais ñuy yar moom ñu ngi yar ba léegi ay kilifa ñuy yar ba léegi ñu ngi yar xam nga su gën a ne sa doom jéen mu def loo xam ne waru ko def oustaz romb nekk kii de xam naa baayam yar nag fu mu ko war a yare jàngal na ko defal na ko lu ne moom moo jël yoonu bon loolu baayam su ko déggee xolam dina sedd mais man bëggoon naa laaj de xam nga comme Didier Lo mi muy wax daf ne ñu ngi yar lan mooy yar comme Sénégal yi ni ñuy yaree loolu ngeen jàpp yar naal toll si yar de yar du jox lekk du jox naan yar du tëdd si kër gu baax loolu yar de damay bañ ñu defee ni Sénégalais yi ni ñuy yaree mooy yar de man damaa gis ni Boubacar yow da ngaa jàpp ne ñi ngi yar loolu yar de loolu mais man bokk maa yow vision de man gisuma ni ñun Sénégal dañuy yar de déedéet oustaz loolu dundal la tudd dundal sa doom bëggoon naa ñu xam lan mooy yar ñun Sénégalais yi d'abord xam nga dundal dafa am ak yar dundal jox mu lekk jox mu naan yóbbu mu jàngi fay waaw def ci sa doom alal loolu du yar de def ci sa doom alal la mais yar bàyyi xel def ci sa doom alal ak yar ça fait deux waaw yar mën na nag def ci doom alal yóbbu ko ci l'école bu baax loolu def sa doom alal la mais est-ce que l'école boobu nga ko yóbbu yar nañ ko yow l'école baax dañ ko yóbbu nga jàng maam jàng nga wax yow yaa ngi koy jàngal ko yóbbu ci l'école bu mën a jàngale waxoo l'école bu mën a yar de na leer nag
da ngay tànn da nga tànn l'école bu mën a jàngale boo xam ni dañuy génne ay résultats yu baax mais est-ce que da ngaa yóbbu ci l'école bu mën a yar nañu laaj 24 heures yi li muy def foofu da ko def ci kër gi ndax foofu mën nañ yar yow vérifié nga wala ba pare dañ koy jàngal rek merci beaucoup yaruma ko de dañuy jàngale dañuy jàngale suñuy l'école ñun Sénégal dañuy jàngale moo tax ma ne mënoon nañoo changer ministre de l'éducation nañ ko changer tur bi éduqué wuñu dañuy jàngale dañuy fexe nga am xam-xam mais fexe wuñu nga am yar fii ñi gën a yaradiku boo deful ndànk ñu ñëw daa ka jàng waaw bis bu yëpp yaradiku ñëwee bu ñu ko defee nga tiit est-ce que mën a jàngay tax a yaru yar beneen affaire la nit léeg-léeg wax naa ko fi man leen di nga jël sa doom du génn di dem fenn nga wutal ko néeg defal ko fa yëpp bàyyi ko ci biir néeg bi su jàngi jee su wàccee jubal néegam tëju nekk ci ordinateur am mais fekk am na keneen ku nekk États-Unis ku koy yar kooku lay waxtaanal waxtaanal rek yéen kër gi ma ngi ci biir ordinateur am am na ku muy waxal mën na am kooku xamoo lu muy def ci moom est-ce que xam nga ko vérifier nga kooku lu muy def ci moom mën nga xëy benn bëccëg gis ko mu nekk leneen fekk moo kooku la ñooy coordonné est-ce que da ngaa xam kooku xam nga kooku ci lu muy dox est-ce que loolu mooy yar mooy parce que teg naa ko ci condition yu tegu ci yoon bàyyi ma ko mu kii am léeg-léeg nga dégg sa parents yu d'abord loolu man dafa ma jaaxal pourquoi mu mel nii te man defal naa ko nangam dafa est-ce que loolu mooy yar mbokk yi ma bëgg loolu nañ ci bàyyi xel bu baax loolu moo ñu nax ñun sénégalais yi dañ naan ñu ngi yar suñu njaboot fekk noonoo dañuy def ci ñoom alal mais yaraguñ leen moo tax keroog bi yàlla dénkee Zakaria Yaxya bi yàlla dénkee Zakaria Mariama gisu bi Mariama amee lu bees bi mu amee lu bees parce que li bees mooy Mariam fiñ ko denc dara waru faa dem kenn dem mënu fa dem Zakaria doon fa mën a dem mais Zakaria dafa ñëw fekk fa lekk dafa fekk beneen lekk bu dul lekk bi muy andi moom te moom rek moo fa mën a yem mais dafa def premier jour mu gis ko deuxième mu gis ko mais troisième jour li Mariama di sell daf ko taxawal da ko noonu lañu wax lii foo ko jëlee ñun dañoo rusoo wax suñ doom yi yenn doom yi loolu non xam ngeen li may wax gars yi ñun fi lañ dëkk ci réew mi tamit dañoo rusoo wax suñu doom foo jëlee lii foo jël li du ñëpp de waaye am na. waaw d'accord mais dama ne yar yombul de. am na ñu ko waaw d'accord am na ñoom moom ba léegi ñu ngi ci tàng kooku doo am dara ci kër gi lu ñu la laajul foo ko jëlee mais ñun am na ñoom dañu ko rus laa wax dañoo yar doom dañoo mën a yar dañoo baax mais oustaz am na muy bareetul de bareetul de waaw d'accord mais dama ne yar bi laa li bu wax d'accord naa de am na ba léegi mais yaakaar naa ci sama xalaat bu gàtt de bu fekkente ni noonu lañ la yare say waajur noonu lañ leen yare pour man suite logique la rek loo war a perpétuer wàcc waaw waaw mais nag attention dama la benn fan la coupure bi di am fan fa la coupure bi am yow lu ñu xam nga tey jii ñun ñu ngi 2023 ni ko Didier lu wax am na beneen façon gis-gis bi ni gis yenn saa yi conflit générationnel du ñàkk ah mère yi dañoo compliqué paa yi dañoo compliqué mais ci biir compliqué boobu aussi inconsciemment yaa ngi reproduire yenn yi sama yaay kat daan na ma daan kii su ma xëyee suba dina la xool ci kaw ba ci suuf nan ngay xëyee boo wàccee li muy ñëkk a def mooy xoolaat la ci kaw ba ci suuf doo ko tey inconsciemment loo nekk naandite tey ji sa doom bu wàccee tu vas faire la même chose sa doom tey ji mën na ko def ëllëg ak si biir ak ay doomam lu tax léegi rupture boobu bëgg a am waaw mais xam lu waral loolu mag ñi day ne yow balaa ni nga xam yar nga wala mën nga yar sa doom lu ñu def si yow ba nga yaru mën a joxe cër fexe ba def ko sa doom waaw soo si deful sa doom rek yow sa affaire réussir te lu waral loolu yëpp lu waral loolu yëpp ñun dañuy xool kenn nangatu si doo dem mukk ba fekk nit mu toogal doom di añu noog moom mais Abdou waxtaan ma laaj la dañoo am jot est-ce que am nañ jot merci merci c'est important parce que ñàkk jot boobu c'est important parce que tey léegi ñàkk jot oustaz lu moo ni dafa am solo mais oustaz lu war a ñàkk jot non ñàkk jot la parce que tey jigéen xëy liggéey jëkkër ji xëy liggéey ku yàlla yi xëy dem école boo rek moo nekk ci kër yi ku yar yéen ñaar ñëpp boo leen àndee di xëy liggéey d'accord yéen a ngi daan seen doole pour man jigéen comme góor am nga foo mën a toll nga ne ah naa jël sacrifice bi xëy naa teel a xëy naa jéem a teel a wàcc tey
añu ma ak njaboot bi ndekkiwu ma ak njaboot bi naa jéem a reer ak ñoom wala reeru ma añu ma naa jéem a ndekki ak ñoom il faut trouver le temps benn jigéen li may wax dëgg la de man naam dina janoog man seetaan ma dafa jékki-jékki rek te day quitté liggéeyam 3 ans plusieurs fois gis nañ ko fi mu laaj ñaan maanaam kilifa la te dafa jékki-jékki ñaan bind demande joxe te nañ ko may fii at mu xool ndax dina mën a ñëwaat ma laaj ko lu tax man samay doom parce que xool naa xool xam ni am na lu manqué te man la mënu ma ko jiiñ sama jëkkër man maa ko jiiñ sama bopp parce que maa war a yar choix la mu ne ma je quitté ñëw toog yar dematul toog mais xam nga loolu sacrifice googu yàlla dina ko ci fay parce que par force dina lijjanti doom yi yàlla faaw mu jàpp ci moom parce que gis na nag yàlla laa yuxayyiru maa bi xawmin xattaa yuxayyiru maa bi anfusihim la wax dana du ma ñëw di leen yaral te sonnu leen faaw nga sonn dama doog ñëw sonnoo defoo dara ma ñëw non amul fenn yàlla nag pour ma participer ci mbir faaw nga necca ma fekk la ca kon faaw mu jaral ñun way jur yi léeg-léeg na jaral ñun mu kiti liggéeyam pour yar réussir léewul mais amuñu jot ñun ñëpp amuñu jot lañ wax Oustaz da ngay gis xale ji naan man ma jàng ba ma toll fu ma toll sama jëkkër naan bàyyi jàng nga toog ci kër gi moom mooy kan gëmul loolu parce que amul jot non mais dañu la koy wax non amul jot day liggéey la wax da ngeen naan ñii naan du ma tànk liggéey ma du ma sëy dañuy liggéey tànk liggéey ma du ma sëy wala sëy du yàq sama liggéey dañu la koy wax da ngay wax dalaat ñii naan man ma jàng fu mu toll nii sama jëkkër naan bàyyi liggéey nga toog ci kër gi yar xale yi moom mooy kan non ay sacrifice la non ay choix la ay sacrifice la man tey jii bi ma nekkee Europe plusieurs fois du benn du ñaar du ñett ñaata yoon ngay gis ay femmes tey jii ba ci sama propre bâtiment sama couloir sama benn voisine su ma daan xëy ma ne ko macha allah sa doom yi dañoo yaru mu ne ma joom boo ko jooyloowul dina la jooyloo ëllëg moo nee na moom loolooy devise am busy liggéey suba ba ngoon mais lu mu tuuti nee na ma am na benn crédit boo xamante ni tubaab bi xam na ko ñëpp xam na ko pour ay doomam la balaa doomam yi di yeew suba teel moom xëy na ba liggéey mais nee na je m'arrange à être là d'une certaine heure pour toog xool lekk ak ñoom waxtaan laaj leen seen journée léegi nag laajoon nga sànq benn affaire kon trouvé ngeen affaire bi yow yaa laajoon lan moo andi retour bi dagg ci way juri meneen lan moo tax affaire bi dagg mënatuñ koo am ñu mooy ñun dañuy daw topp ci ginnaaw xaalis loolu mooy andi yàqante bi waaw ñun dañuy daw topp ci ginnaaw xaalis talu ñoo yar sunuy doom ñun xaalis la ñuy topp man damay wuti xaalis yow ngay wuti xaalis ak topp nit yi kii lu mu xëyee suba ba ngoon nga koy xool fan la dugg ak loo xamante ni say yow nu nekku ci yow boo xëyee rek da ngay toog rek xool wala nga taal sa téléphone xool ban actualité moo am nga gis benn infraction rek yow nga def ko kaa nga partagé wu wala nga filmé nit yoo xamante sa yow nekku ci moo fi nekk waaw léegi yàq boobu nag lan moo koy andi ngay bàyyi sa doom mais éducation de base tubaab bi daf ko wax nee na sa doom loo ko mën a bàyyi mu réussir sa àdduna éducation de base soo ko bàyyee ay milliards te am éducation de base fi muy mujj du neex dëgg la yaa ngi dégg su fekkee dafa yor ay soxna yor ay doom te amul éducation de base ay njabootam du jàkk dañ dem ba tubaab bi dañu xam loolu dañ ko xam surtout nag ñun Sénégal yi mais man lenn man li ma jaaxal mooy thème bi ñu andi ñun wante ne amul ci yeneen man gisuma ni yeneen réew yi ñun niñ koy dundee nii yàqante bi waaw waaw léegi loolu dundee wuñ ko léegi penn damay am affaire boobu jaaxal na ma de Oustaz dafa am lu lay laaj yàqante bi Sénégal la ma si pexe non am na pexe la may pexe bi mais man dama bëggoon a laaj ba pare balaa ma leen di wutal solution ci diine waaw balaa ma wut solution ci diine diine. man dama bëggoon a laaj ba pare lan moo tax mu am fii nekkul amul fale amul yeneen réew mooy xam nga lu war a loolu man bëggoon naa xam nga lu war a loolu ñun dañoo am jot ñun dañu am jot kon da ngay xëy da ngay yeew doo am looy def kenn xëyoo gontoo liggéeyale woo xëyoo gontoo defoo dara yaa ngi toog kanta fale ñoom mun nga bokk ak nit ci appartement sax seen néeg jàkkaarloo du la sa lijjante une semaine du la gis bu yeewoo lan laa war a def tey man lan mooy sama yite tey lan laa war a def mais ñun tey au contraire ñun bu ñu yeewoo kan laa war a kaa tey
Penda laa war a topp tey fu mu dugg ma xool fan la dugg ak lan la war a def tey loolu mooy différence bi. kon jot bi ñàkk jot bi. non damay laaj ki amul jot sax di xëy liggéey bu xëyee liggéey mais ngay taal ordinateur. te kaa bu nga def loolu di lijjanti am lu may laaj lu am solo lu important mais am jot la wala soxor la. man soxor laa ñàkk jot moo indi soxor. non xaaral non attends dafa am soxor am jot. am soxor du ma dem doo dem. waaw mais léegi damay laaj am jot la wala soxor la. waaw xam nga diine ñaar yooyu. moom nee soxor na moo lay may jot bi. benn côté bi frustration mooy mooy li nga am jot. jot. est-ce que du moo la andil nga topp nit ñi. ba mu jël soxor yëlbët leen di yëlbët nit ñi ba mujj nga leen di topp far soxor. voilà mais am na leneen oustaz. parfois du sax jot. non am na ñoo xam ne amuñu jot. waaw mais benn de am na ñoo xam ne amuñu jot mais soxor ne. c'est ce que je veux dire. waaw mooy xam nga mooy li ma wax sànq am nañu dem ñaari bokkul de. wax naa ko sànq dama ne la am nañu dem mais bëgguñu ko dem. dinaa la ci dooleel est-ce que du ñàkk aussi est-ce que du ñàkk. ñàkk la tey ñàkk tollu nañ oui. bu njëkk ba moyen peut-être. pour man xëy na yaa 20 ans 30 ans wala jëm kaw. xëy na moyen yi. tollul woon ni Sénégal daanoo doon toog di dégg ay milliards ak milliards. nit yi xaw ma ndax maase woon nañ xaw ma ndax Richard yi kii woon nañ mais mënoon nañ ñun ñëpp bokk ci penc mi. à peu près équidistant am quoi balance kenn du doo sentir ni que vraiment oustaz milliardaire la man pauvre la xawoon na peut-être adduna ñëpp mosuñu tolloo. waaw loolu du am. yàlla tolloo mais je veux dire différence flagrant bi am tey différence bi am fi ñu toll tey yàlla mën nañu wax ni ñun ñëpp duñu tolloo mais terewul àdduna liñ naan day équilibré mooy nit dañuy dund ci réew moo xam ni kenn ku ne fi nga war a yem fa nga yem xam loolu mën na ne bu nekk da nga naan parce que tey nañu waxante dëgg bu njëkk ñu ngi doon dund mais dund sutura mais dund gi sorante wuñu woon sutura nit ñi bu njëkk ba paay su ma leen daan dégg ñuy wax da nga naan sutura na nga am lekk na nga am naan say doom du kii boobu kii woon amoon na ay riche moom dëgg la mais fii ñu woon comme tey jii tey nga ne milliardaire la tey nga ne kii pauvre la su ma la tegee bët Karim ala kulli damay am frustration xale yi looloo leen dal du ma ne xale yi population bi tey xëy na foofu lañ toll non ma gisee ma ko noonu man ni ma ko gisee jamono jooju ngay wax boobu dafa amoon ay paa ay mag jamono jooju ngay wax kër goo dugg am na ñeent mag yu fa nekk maire bi wala paa bi wala ñii te yow bi ngay nekk xale da nga ñëw fekk leen ñoom sa pap sa di dëkkul sa kër gi am yar yow doo ñeme sax wax parce que ngay ñëw rek su loolu ngay dund mais génération dafa ñëw kër yi amatu benn paa amatu benn mag mag yi génn daal ñu génneen àdduna da ngay dugg benn kër ay sun rek nga fay fekk soo laajee sa maam génn àdduna paa bi génn ku fa gën a mag amoo sax 55 ans mais valeur est-ce que mag bu deewee dina ko yóbbaale valeur non du ko yóbbaale day des waaw kon est-ce que kon affaire mag ñu deeñ la est-ce que affaire de suñu réew mi moo mel noonu je pense góob ni mag ñu deeñ la man xam la laa ko jiiñ faaw ñu bàyyi xel ni gis nga réew boo fi juddoo màggee fi nekk ci biir réew mi jékki-jékki gis nit yéen ñaar ngeen doon ànd xalaatal baax li ma la wax bokkoon fii di dox ngay jàng muy jàng ngay yëngatu muy yëngatu nga jékki-jékki moom gis ko mu dugg ci benn affaire muy benn parti wala benn nangam mujj moom newatul sa morom te daax la woon jàngkat mais newatul sa morom parce que ay milliards ngay dégg ci moom parce que dañuy niveau yi dafa yow ba léegi boo añee dañuy niveau yi dafa yëg waaw mais yow boo añee da nga am problème reer waaw mais est-ce que bu yàggee loolu du andi dara ci réew mi est-ce que du andi ay problème moom laa lay waaw mais nag loolu tamit mais est-ce que tamit nee naa la borom alal yi dëggantaan bu njëkk daanuñu doon wane seen doole dinañ am alal mi dañ ko daan bokk ak nit ñi waaw mais nag xam nga di dimbali nit ñi tey jii yow da ngay am sa kii nit ki frustré doo ko gëstu doo ko xool système bi la mais loolu est-ce que yàqante bi aussi du sunu système bi bokk na ci li tax ci yooyu la jot léeg-léeg waxante lu ñaaw di jàppale moo bi ñuy utiliser Sénégal mais moo defante ay moo boo xam ne waaw man dama xew maa ngi si buzz xam nga loolu moo sonal Sénégalais fu mu nekk nii soo xoolee Sénégal ñëpp bëgg am ñëpp bëgg am ndax buzz defante maa xew ñëpp koo dégg mu ne ma dama bëgg nekk milliardaire dama bëgg yor oto dama bëgg lii dama bëgg lii léegi nag loolu lu nga xam ne ñëpp dañuy bëgg am alal loolu muy indi soxor bi
parce que ñëpp mënu amandoo. non mais xam nga man d'accord ma sax ni. ñëpp bëgg a am. bëgg am xam nga moom sànq bi ñuy aw station essence bi. waaw ñu ngi sol essence. pompiste bi déggul li nga ko laaj. ma ngay sol rek ndeysaan boobu nee na xel bi dem. chauffeur ba tune bi seeg mais waxuñu la lii temps lañ la wax baal ma de maa ngi jéggalu kii yoom bi ñëw ne ko yow waxuñu la lii ne ko xel bi nekku fi. waa xam nga. mu ne ko xel bi nekk fi xale bu ndaw nga nekk fii naan xel bi nekk fi xel bi nekk fi. rek chauffeur bi di toog naa xam naa xel baa nga ca Nicaragua. wala feneen moo lay won ni que d'une certaine les gens sont soucieux au Sénégal. ils sont soucieux. Karim dangay toog yenn saa yi li ma kii doon wax une fois une amie mu ne ma Penda balaa ngay xam ni réew mi kenn na la watul nga sob lu rek yenn heure yi nga xool statut WhatsApp yi. mais jusqu'à ñaata heure pareille heure. nit ñaa ngay statut kenn na la watul nit yi stressé nañu ñu ngi xalaat lekk naan nu ñuy dundee au jour le jour mais loolu yëpp ay xeetu frustration la boo gisee leneen en parallèle du ma excuser encore une fois loolu nit da ngay gëm yàlla surtout gëm yàlla xam nga loolu nag solution dénk ko say bopp dénk ko sa bopp foofu moom malheureusement loolu solution lay mais nag comme Penda li ñu wax ni du gaaw rek fii ma toll di laaj li may laaj nii maam laajuma solution de man lu ko andi ci loolu lañ ne ñu waxuñu solution de man bëgguma sax ngeen di wax ay affaire de non nit day gëm yàlla àgguñu foofu mais lu waral parce que foofu bu ñu ko waxee dañuy tëj émission bi day tëju parce que ku gëm yàlla moom dootoo lijjanti ko am ak ko amul déedéet bis buñ ko yóbboo foofu moom tëjal émission bi mooy kon da nga naan réew mi problème bi ñu am mooy suñu problème suñu digganteeg suñu borom kon foofu lañ koy yóbbu fekk non àggaguñu foofu yegguñu foofu ñun suñuy problème suñu biir lañ war a lu waral loolu suñu biir maanaam lan moo tax ñenn ñi RH bi tolloowul am ñu dem ca kanam dem taxaw fa nanguwuñoo wàcc xam nga bu ngeen demee ci réew yi yëpp nag nañ leen vérifier réew yi maam comme nii ñun suñuy kilifa di dundee amul ci benn réew déedéet ñu lay limal ay milliards oto yu baax yëpp ngeen yor ko lépp nekk seen disponible maam amul fenn amul France amul Espagne amul Italie amul fenn nañ waxante dëgg moo tax ñoom kon soxor mënu faa am biriw mënu faa am nañ waxante dëgg gis nga problème bi ñun la d'abord ba pare lan moo ko andi nag ñun lay sénégalais mooy ñun dañoo am ay nit ñoo xam ni maanaam sérieux ba amoon ca mag ña amatul ci ñoom sérieux bu ñàkkee cim réew moomu lu ne mën na faa ñëw soxor mën na faa ñëw bon mën na faa ñëw yàqante mën na faa ñëw parce que sérieux amul kon li ñu war a lijjanti mooy nan la ñuy def ñun nit ñi ba sérieux nag ñu ko jiite ñooy commencé de ñi ci kaw ay njëkk sérieux ñu wàcc ci suuf kenn ku ne sérieux famille bu nekk fa ëppale sérieux kazaalika ñu koy def noonu parce que bu ëppale si kër gi te sérieux woon li nga am noonu waaw mais da ngay nekk si kër li nga am noonu mais da ngay nekk si kër am tuuti moyen nga foog ne nga am jabar mais noonu doo dëkk ñoom da nga jël sa jabar mais léegi nit ñu commencé laa noonu nag dañu wax dëgg léegi nag soo jëlee sa jabar dem yow say jaar kër ga soo wàccee bureau ngay jaar corne waxtaan mais même loolu mën naan nga dem ana madame ñii kër ga xale yi nii kër ga xanaa dinañ fi ñëw mais après xam naa amuñu jot dañuy nekk si jàng bi dem mais da ngay wane ginnaaw gars yi mais grand bi ku bon na waaw mais léegi nag dañoo commencé andi problème ci famille bi commencé wax parce soo xam ne yii moo andi nag problème bi xam ay problème xam nga nag lii nag mooy andi problème dafa am daw léegi booy commencé nag dina may su ñëwee sax gars yi bu ñu ko sax may ataay su ñu ne commencé problème commencé am xam nga nag parce que loolu dem léegi lii nag bu dàkkul waaw dama lay wax mais problème bi affaire da soxor ak affaire da yàq ak affaire da wax lu ñaaw du fi jóg de parce que faaw ñu sérieux moo tax sérieux mooy problème bi est-ce que sérieux nañu ñun ba pare balaa ñuy kaas ci ñuy wax lu ñaaw donc yow sérieux woo ba pare tasa rek bu waxee lu ñaaw nga ne waaw booy lu tax ñu may wax lu ñaaw te yow sérieux woo yaa ngi sérieux boo sérieux kenn du wax ñu ñaaw ku wax lu ñaaw dañ koy xas parce que mënoo grand frère sérieux ni mu sérieux nga koy wax safaan mais mooy li ma la wax xam nga tamit tey gouvernement ci misaal bu fi nekk nit ñi di la wax safaan mais balaa ñuy kaas ci li ñu lay wax safaan est-ce que xool nañ yow ndax sérieux nga koy man maa jàpp ne ku sérieux kenn du la wax lu bon ku sérieux kenn du la xas ku sérieux kenn du la yàq kazaalika bu ñu déggee nit ñu koy génnee ci misaal ay cëram di ko partagé ci kii bi mais est-ce que yow sérieux woon nga tamit mais yow tamit xam nga tamit lépp it day delluwaat ci biir suñu biir ki la yàq est-ce que du yaa ko may mu yàq la
yaa ko may ex du yaa ko may opportunité pour mu xam yenn mu xam lenn ci yow ba yàq la ci yow am na ñoo xamante ni parfois sax ñu créer la ko. non d'accord man boobu laa wax Penda dama ne kooku moom et foofu aussi bu ñu demee ba tollu foofu loolu non dama ne Penda kooku dama ne yàqu la y a problème man Penda wax naa fi sànq ñetti façon yàq y a problème kooku la créer yàqu la moo yàq boppam la yàq dama bëgg ñu déglu bu baax su ma démarré waxtaan wi dafa am koo xam ni yàqu la de boppam lay yàq parce que moom gisul lu mu yàq ci yow waaw moo créé am yàq créé yàq merci beaucoup gisul ci grand frère bi dara lu nga ko war a waxal non moom moo gën di yàq deram kon moom ki ma wax sànq ma ne kooku yàqul mbokkam boppam lay yàq waaye it am na nag mbokk moo xam ne moo yàqul boppam de xëy na nañu waxante dëgg mënoo ëppale nit ñi ci famille bi ba pare sérieux luñ la wax yow sérieux dëgg la de mënoo leen a jiite réew mi ba pare sérieux woo leen dëgg la luñ leen wax yéen a sérieux muy premier mënoo nekk xalifa général sérieux woo waaw démb lu nekk da ngay sérieux mais sérieux mooy premier espéré nga sérieux ba pare balaa ñuy kaas ci ñuy yàq dañuy kaas ci ñuy yàq ñan la ñi lay topp ñu xam ne merci beaucoup mooy tax bis bu la nit waxee safaan ñëpp dal ci kawam parce que waruñu la ko wax parce que mu nga sérieux nga ñàkk alal wuti ko amaat ko mu nga ñàkk jabar wuti ko amaat mu nga am jëkkër ñàkk wuti ko amaat ko mais ñàkk sérieux bi soo ko ñàkkee baax na mënoo ko amaat non dañu war a sérieux parce loolu mooy que premier jikko la mais li nit ñi gis si yow ak li ngay doxee xam nga nit mënoo ko juger seulement si lu ñuy dundee da ngay xam ne kii baaxul nit ku sérieux wul kii gorewul ñun ñooy nëbb nag kii warkat la mais dañ koy gis ñoo war a nëbb nag sunu yooyu mais nag ñun mooy sunu ñàkk sérieux gi dañ ko war a nëbb waaw mooy nee na ñàkk sérieux non waruñu ko sax nëbb waaw non d'accord dama dañu war a fexee dañu war a fexee ñun dañu war a fexee loolu mu dañ su ñun waaw d'accord xam nga étape la xam nga damay wax lu ne étape par étape la xam nga tey nañu waxante dëgg mën naa mënoo wax ni ñëpp fra force dañuy dindi sérieux ci dañuy dindi ñàkk sérieux ci seen bopp mais dama ne tey mën na am bu nit doon lekk sunu xaalis dañu koy nëbb duñ ko wax dara du dégg safar parce que xamuñu ko waaye li ma d'accord ma ngay lekk sunu xaalis fang na dàng nii nëbboo ci dara sa waaye boo dee nit ñi duñ la wax dara yow la waaye dañu wax dëgg waaye booy dañuy wax waaye Penda am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ni ñoo leen utal seen bopp ay noonu ay soxor Penda yow doo doom ministre doo doomu député yow tojoo fenn kenn xamu la ngay def sa sañ def ko stati sama noonu yi ñu ngi dee ba noonu te di yow ñu ngi tàll ay lekk ay naan ñuy tàll yow nekkoo fi dara lu dul doo kenn xamu la yow tojoo fenn doo doom ministre doo doom député kenn xamu la nga def sa sañ bu baax di filmer di daan def ko stati sama noonu ñu ngi dee yan noonu ñooy dee mais parfois dañuy xool stati yi sa xol moom sa xol du neex quoi parce que day am kii parce que yaa ngi toog calculer lan laa war a lekk naa dafay dépense ëllëg kii liggéey ba crise dafa mel ne Sénégalais ñoo bëgg loola tant que jénnuñu def bës ne sama noonu ñuy dee am ko lu lay mais xool leen dafa lu tax seen noonu di dee mais way yi ñuy way yëpp sax way yi def salance yëpp mooy yi nga xam day am classe ngeen xoolee Sénégal bi ñu esthéti way bu xamante ni bu sérieux la de noonu la am waxu classe rek moom la ñuy esthéti kenn esthéti tul lu sérieux maanaam heure boo esthéti am na koy waxal maam am nga ñoo xam ne ñoom ngay ciblé pour ñoom daal maanaam mais yooyu dañuy andil ay noonu rek yooyu dañ waxante sa baat barki dem dama waxtaan benn kilifa nii waxtaan mu ne ma benn waaye dafa demoon seeti benn kilifa wax ko soxlam këram kilifa bi yëkkati 25 xam lañ jox nekk demal après naa la woo quoi après on fait comme ça naa la woo demal mu ñëw wax ak kilifa bi nekk man di dama dem am soxla moom mu régler sama bopp man sax dama may jox 500 000 war dara kërëb kilifa bi nekk yaa tooñ sa bopp man kaa na laa tooñ sa bopp mu ne bi ngay dem da nga waroon yóbbu caméra télévision loolu lañ bëgg waaw nga waroon yóbbu caméra télévision mu nekk la mu nekk soo ko yóbbuwoon mu jox la 1 million wala 2 millions yow rek yaa dem passe la lay jox mu nekk dëkkam nii la demee mu ne foofu nga toll kilifa nekk beneen say dem gàddu caméra télévision yóbbu. laa ilaa. Oustaz noo gisee loolu. waaw non xam nga man damaa jàpp ne yooyu moom. xam nga def te yàlla taxul moom. man loolu moom damaa jàpp ne caaxaan foofu la yem. waaye nag li may wax it xam nga am na alal yoo xam ne moom doo ci mën a def sax lu yàlla moom. maanaam saa yëpp yàlla tax bëreetul Sénégal de. waaw mais la ma ne dama gis na nit bu alalam selle te ko ci yoon. barkeel mu def te yàlla tax.
waaw. alal ju sell. koro dama toog faaw boromam def sama rakk may waxtaan moom ma ne ko ngeen liggéey. ma ne ko amu ko. ma ne ko xool ma ne ko xoolal nii. jafe-jafe kooku def ba te mu yàlla néew la. tax kooku def te yàlla tax rek lay def. non kooku day xool rek kooku de leer nañ. kooku heure buy def yàlla tax la. mais dama ne. du def ci ngistal du def ci ay télévision yu taxaw du def ci dara. waaw parce que li muy def farata la. te yàlla tax. mooy ki nga xam farata lay def kooku li muy def te yàlla tax la. mais gis nga nit su fekkee ni am na ñoo xam nga tamit ci loolu la ñuy amee xaalis. waaw. xam nga am na ko am ci xaalis lay amee xaalis. wala xam nga loolu. waaw. moom ci xaalis lay amee xaalis. moom wane télévision bi ñëw mu may xaalis moom ci lay amee xaalis wala xam nga loolu. waaw kooku nag. mais si lay amee bës bi soo ay di wax parce que kooku ci loolu lay liggéey. kooku moom loolu muy def noonu. moom noonu lay dundee ci àdduna. moo tax kooku kenn du ko compter moom mu ngi wut alal joo xam ni mën na am ci bët la koy amee. kooku mënuñu koo juger nañ ko bàyyi foofu. li am solo mooy nit suy dimbalee na dimbali rek te yàlla tax. jarul xaar télévision bu ñëw. jarul xaar rajo bu ñëw. parce que def te yàlla tax loolu lay jëriñi. mais leneen li mooy. suñu problème kay mooy bu ñëpp doon def ni ñu war a def. est-ce que jàppoo leen ni tamit waxante safaan yi mën na wàññeeku. waaw. su ñëpp doon def li ñu war a def. parce que nag man damay gis ni wax njàqante bii am léeg-léeg. day am lu xew de xam nga nit du xëy rek di yàq ni de. nit du xëy rek di taxaw de nañ wax dëgg de peine d'accord. ni ko gars yi di waxee sénégalais mën na yokk mais mënul sos. yokk la gën a aay yokk la gën a aay. ah yokk maam da ciy. dara xew rek mu gën a ko. kay maam mën na ko wodd defar affaire bi ba mu gën a garaaw. mais yow daal sa loxo mi ngi si. kay muccoo. waaw muccoo léegi nag man dama bëggoon ñun ñëpp muccoo suñu bopp. suñ ko defee man jàpp naa ne safaan yi ñuy dégg ci penc mi day jeex. day jeex kay. mooy tamit. parce que ku nekk sa bopp ngay tal. li ngay xëy li ngay def ngay tal. waaw kay. loolu mooy kenn ku ne daj sa bopp. waaw léegi suñu kër yi ñun suñu kër yi ñuy dundee. mais yow mii man léegi lan moo siy pexe pour lii su fekkee am na sa kër gi ñu jéem ko jéenee sa kër gi su fekkee amul ñu jéem xool ni mu muccee sa kër gi. boo xam nga yàqante moom damay wax. moom ni muy amee ci koñ. parce que kër yi mooy jiitu. noonu lay amee ci famille. noonu lay amee ci société. noonu lay amee ci réew. mu yàqante moom kër gi mën a. mais nan la ñuy def pour mucc jëkkër ak jabar sax buñ deful ndànk yàqante fépp la mën a am. waaw léegi oustaz loolu noonu nan la ñuy def pour mucc su loolu. lenn maanaam su fekkee am na si kër gi lenn am pexe ni nga ko jéenee si kër gi. lenn rek mooy solution. yaa ngi dégg su fekkee amul si kër gi ñu xool pexe yi ñuy def mu bañ a am si kër gi ndax tey yàqante boobu kër yi tas yëpp moo ko tas benn ima kii oustaz. d'accord ñaar kër yi ñu jaay yëpp fa la jóge ñaar ñett yéen ngeen bokk ndey ak baay ngeen def ba dootul tuddante kenn xam sa morom fu mu dëkk noonu la demee ñeent balaa ngeen di gisante wala ngeen dem seeti sa kër frère dañ koy woo téléphone. ndax ma ñëw. parce que lu tax ñema woon a bëri ñëw dugg toog soo ñëwee dugg toog lu lay njëkk a wax Ousmane day wàccugul lu lay njëkk a wax soo amee dégg ñu ne Ousmane wàccugul kooku bul toog naan ndox demal. du dëgg. wax na dëgg de. waaw léegi nag oustaz ñeent yooyu man loo may sama problème si société bi pour nu xool loolu lan lañ si mën a toog waxtaanee lan lañ mën a toog pour am si solution am si ay pexe ndax thème bii thème mu pexe la ndax lii ñuy wax ni Sénégal ñi toog ni saan ñëpp lii ma seen problème si biir kër yi ñu wax nu bañ ko wax tey kër yu xooleen kër famille yu bëri jaay nañ ko kër famille yu bëri jaay nañ ko ndax lii jibooñu kër yu bëri jibooñu frères yi jubante wuñu kër yu bëri ku si am lay njëkk a def daw wuti foo dëkk ne nañ jaay kër paa bi di séddoo te yàlla mbokk ndey baay suñu ko jaay nga jël nga am yegg la sa kër ñeneen ñi lay dem looy kër Massar ba xaas ba jeex ba sa topp kenn ñemul dem sa kër te woowu la téléphone mais oustaz loolu moo nu sonal ñun suñu société bi xoolal gis ngeen loolu lépp lenn rek foofu la jógee mooy dafa bàyyi koo ci ñun dañoo defee ni ak doon jullit mooy su jumaa jotee ma sol bolok dem jumaa ñun foofu lañ yóbbu jullit rek jëmale ko fa mbaa su màggal jotee
ma def sama benn vaccin esthétique wala ni maa nga jëm màggal ilaa Touba bu gàmmu jotee nga def sa benn kii koppati naan ilaa Tiwaawan pour ñun ñoo foog foofu la diine nekk loolu du diine ñun dañoo amagul diine ni ñu ko war a amee si suñu ko amoon yii yëpp solution dañuy am parce que lii du am kon ci sunu biir famille parce que man su may sóor yàlla yow ngay sóor yàlla am na loo xam duñ ko séq ma ak yow muy beneen bi dañuy am ay soxna di leen takk di leen jëli ci beneen famille di leen andi ci sunu biiri famille bu yàlla dogalee defaru wuñu fa ñu ne même ñun bu ñu defaroo yi bu ñu ñëwee suñu defaru day yàqu moo tax léeg-léeg wolof di ko wax ay du yem ci bopp borom moo tax ku nekk del ñaan yàlla na ñëpp tegu ci yoon parce que gis nga bu ñëpp teguwul ci yoon di nga okkati ku teguwul ci yoon andi ci sa biir famille te doo ko yëg parce que fu ne sa doom takki jabar waaw fu ne la mën a takki ji kon gis nga yooyu nañ ko bàyyi xel am na ñoo xam ni li leen tàqale xamoo ni bi ñu amee ay jabar lañ tàqale ko ay frère bi ñu amee ay jabar lañ tàqale ko ñoo doon ànd lépp mais dañoo am ay soxna doo ko tàqale ko ku ko liggéey waaw ñun ñoo ko travaillé loolu mais nag oustaz foofu góor ñooñu takk seen jabar indi si biir kër amul na fulla amul na fayda déet bul wax loolu inna kayda kunna azim la suñu borom wax daf ne góor a ëpp xel mais jigéen a ëpp pexe li pexe mën a def nag xel mënu koo def billaahi wallahi loolu moom bu ci kenn xasub góor waaw mais xam nga jigéen xam nga jigéen da nga koy indi sa kër mu ñëw sëy si nga takk sa farata ak sunna ma xam ne mu ñëw sëy si kër gi am borom kër ndax jigéen bi suñu borom bu mu takkee bu mu dogalee sëy dafa dogal tas kooku mun nga ko indi sa kër gi mu sëy si am fa benn njaboot wala ñaari njaboot suñu borom def moom ngeen taxali ko mu dem mais su fekkee moom dafa la jaxasoon ak sa famille ba nga taxali ko ak ñoom moom su demee nay def moom bu demee nay def maanaam xam nga tey yow xalaat bii nga xalaat mën naam bi nga koy xalaat nii dañu toog ci plateau fii ci télévision bi yow nga am xalaat bii mais mën na am na koo xam ni mu ngi tëdd guddi bi ñuy jël xel mi maanaam di ko defloo li ñu koy defloo boobu nekkul plateau ba am ay conseil xam nga fii am nañ ay conseil am nañ plateau am nañ gi mais am na koo xam ni bi muy def li muy def boobu amul plateau seetaanul plateau amul conseil jamono boobu la ko def maanaam bi mu koy def ci jamono boobu bokkul ak bu tasee ni muy réccu faaw nga xam ne ma la wax maanaam gis nga jabar dafa jege jëkkër waaw ñu bàyyi xel loolu gis nga bu ñu fexewul ba jigéen ñi jag ci suñu ëtt bi mën na tax ñun duñu jag moo tax ma ne kuy ñaan ñaanal ñëpp jag dégg nga ma wax bu kenn ne man sama bopp rek laay defar déedéet jagagoo de da ngay defar sa bopp defar entourage bi lu ko may lépp a yàquwaat li nga defaroon bari na ñoo xam ne laa wax defaroon nañ seen bopp mais yàqu na parce que jigéen bi ñu àndal. ndax lu leen wër. jigéen bi ñu àndal moo yàq li ñu ndax lu leen wër dara jagu si. ndax lu wër. dara jagu si. waaw li nga wër bu jagul foo jage. jagoo da nga def nag jag nga mais balaa ngay xam ni jagoo dawal ba ci kanam. ci nga xam des nga lu bari. ndax li la wër dara jagu ci. may war a ne soo amee njaboot nga wér. waaw te wéruñu yow wéroo. non mag ñi dañ koy wax mag ñi dañ koy wax nga fexe ba yow. mii jag nga fexe ba jagal njaboot gi. léegi nag solution bi pour nga mën a am jàmm foofu la de faaw maanaam ñu ñaan lijjanti ba pour ñun famille bi soxor bañ a am dara bañ a am non dañuy tàmbalee ci li ma comprendre man est-ce que góor oustaz mais nag foofu dafa oustaz lu mu wax xam lu war a loolu mooy non je peux pas comprendre nga takk jigéen indi sa kër nga gis ni mu ngi yàq non mais est-ce que ni nga ko gis non xam nga yow da nga gis lu mu yàgg lu mu yàgg nag problème lu mu yàgg d'accord xam lu xew d'accord xam nga yow da nga wax yàlla nga gis oustaz wax lu garaaw dama ne yàlla nga gis loolu laa la ñaanal rek yow xam oustaz dama ne yàlla nga gis oustaz doo xëy nii rek après nga ama oustaz wax si am solo nga xëy na nga déménagé wala nga xëy ñëw mais oustaz lu wax quelque chose oustaz dama ne yàlla nga gis dégg nga oustaz wax lépp ngay gis de yàlla nga gis am na yoo xam ne yaa ngi koy gis
voilà. man yaa ngi koy gis nii mu jàqara yow da nga si dëgg si sànq ndax la li oustaz wax daf si bañ a yegg fu mu la téye la. voilà. Boubacar mais yéen ñii da koy gis nag nga gumba tax. moo tax man la moo tax déggoo ma ñaanal la yàlla nga gis. waaw. moo tax ma ñaan yàlla nga xam sa bët li muy tegu. ak bokkul li ngay gis du benn. sa bët mën na tegu si dara mais doo ko gis. yàlla nga gis. am ñoo xam sax du ñu tegu. gis nga bu kenn xas góor ci loolu. léeg-léeg ma wax ko. léeg-léeg ma ne. léeg-léeg nit xas grand frère am. ci waa dafa ñàkk fayda. lu tax muy dem dama ne. da ngay bàyyi ba am ba toll foofu mu toll. nga doog a kaas nga doog a wax bàyyi ba toll moom fi mu toll. nga bàyyi ba jot difficulté yi mu jot. am na li nga dégg koy wax jigéen lu tax muy génn ci séyam bi. non da ngay bàyyi ba dugg yow ba am difficulté yu mu am ba nga mën ko gérer. doo wax ba. yow nit du àtte nit te demagoo fi mu toog nga toog fa. kenn du kaas ci loo jëlagul. maanaam bàyyi loolu bu ci kenn xas góor. nañu bàyyi noonu rek. tey ñaan suñuy soxna yal na nu jag. ba ñun góor ñi bu ñu naree wàcc yoon. c'est vrai parce que man sama frère. parfois dama koy gis ay yoo xamante ni jarul sa wax. muy maanaam soxnam quoi buy wax ma ne gannaaw lii jarul wax rek lii yow mu ne ma tinaa rien compris dama rek loolu may wax tinaa rien compris mais man dama ko jàpp que nii jarul wax quoi c'est des mots yoo xamante ni. voilà non da ngay bàyyi ba toll foofu yow nga xool na ma wax bàyyi rek bàyyi ba toll foofu. parce que am na yoo xam ni ki ko dund rek ko xam. gis nga dafa compliqué. famille dafa compliqué. maanaam ne ci biir kër dafa compliqué. c'est compliqué. ne ci famille. war a jubóog ñëpp. war a fexe ba ñëpp bàyyi la xel. c'est compliqué de. te yàlla dogal nga jaboote ñëpp. yombul de. lenn rek moo ci mën a dimbali nit. mu fexe ba li may waxtaanee ci semaine bii ci jilsatu la bi fexe ba ne kenn du ma mer la. même solution rek moo am. loolu niveau la de. mooy fexe ba ne kenn du. yombul de yombul de. loolu niveau la niveau la yombul de. ah waaw mais bu ñu bëggee régler sunu àdduna. yonent bi ne noonu rek ngeen koy régler. waaw Oustaz amul fenn amul leen loo xam daf ñu rëcc ñun. dafa am lu ñu rëcc ñun les Sénégal daf mu rëcc dafa jékki-jékki rëcc gars yi. waaw mooy ñun. lu tax nangutuñu toog famille doo waxtaan di waxante dëgg. loolu daf ñu rëcc dafa jékki-jékki ne faj génn. waaw parce que ku am rek day dee. non daf ñu rëcc. seetlu Sénégal daf ñu rëcc kër yi. am rek day dee. daf ñu rëcc. dafa jékki rek daw. waaw non du loolu. léegi nag la may problème lu tax ñun. famille nangutuñu toog. non mais dañoo sorante. non ñii dëkk si kër famille. non nangutuñu toog di waxtaan. xam nga dëkk nii taxul a jege. waaw. non dañoo sorante. léegi sorante dëgg la. damay bañ suñuy nekk jàkkaarloo nga foog dañoo jege de. waaw. non dañoo sorante. may kon sama wàccee sama jabar laay wax yow boo wàccee sa jabar nga xam. waaw dañoo sorante. waaw léegi nag Oustaz léegi nag comme boog suñu thème bii la mooy mën a régler problème bi. lu dëkk du mooy tax a jege de mën nañu bañ a dëkk te jegente. waaw mais mën nañu dëkk te sorante. sorante. sëñ Babacar Si daan na wax ne. xol bi sori te jege ak jege te sori dafa am. waaw. lu tax da ngay gis nit ñu dëkk waaw da ngay gis nit ñu dëkk benn kër. te yàlla xam dañoo sorante. dëgg la. xam nga lu ñu seeq. grand ça va ça va bien. mais loolu jàmm du fa. loolu lañ seeq maa ngi mais jàmm yeew na ma ça va man la kon boog thème bii day duggaat foofu. fekk dañoo sorante. dañoo sorante jege wu fekkee par sorante soxor am na. parce que loolu la ñu war a lijjanti. soxor am na. est-ce que soxor la. ngeen dëkk. waaw ngeen bokk benn famille. ça va ça va ça va. amoo sa jot amoo sama jot. am na lu xew. amoo sa jot amoo sama jot. mais faalu ma. waaw léegi nag voilà léegi nag penda. non c'est pas ton temps. amoo sama jot. léegi nan laay defee dara nga may wax waaw. léegi amoo sa jot yi yow. Boubacar amoo ma sa jot. léegi man danaa def dëgg nga may wax yow. doo ko ñeme. foo may waxee dëgg. doo ko ñeme wax dëgg du la ñeme wax dëgg. parce que amoo sa jot amoo sa jot. léegi ci kër gi léegi ci kër gi xam lu indi. xam lu mu indi lu gën a yomb te terre à terre faalo ma la. loolu wax dëgg yow. loolu la loolu faalo ma loolu andi ñu bokk ndey ak baay te ñemewoo maa wax dëgg. léegi peut-être solution bi. non c'est ce qui existe. dëgg parce que li jën voilà. Oustaz mënoo nekk sa loolu bokkul ndey ak baay bu nekk ci kër gi. waaw loolu yow grand ça va nga dem sa yoon ma dem sa yoon. mais loolu nag la ñu ne loolu la muy gën a nangu loolu man dama lay ñëw ma ne la grand lan mooy problème bi exactement nga ñu wax. léegi mère bii nga xam ne nit ñi dañ koy mère si kër famille ak problème yi nga xam ne day am si kër famille ba mu indi noonoo ba mu indi yàqante
sànq maa la koy laaj sànq. maa la koy laajaat dama bëgg a xam lan muy pexe bi ba loolu nga xam ne seulement su mënu sax dañ mu wàññee ko ak 100%. ndax li tax oustaz man dama jàpp ni de lii su wàññeekoo su gën a jëm kanam Sénégal day gën a am problème ndax li tax Sénégal lépp balaa muy génn si mbedd mi si kër yi lay njëkkee yàqante yi si kër yi lay njëkkee non si kër yi lay njëkkee xeexoo si kër yi lay njëkkee soog a jéem a dem su buntu kër gi dem si grand place bi dem su koñ bi dem su gox bi léegi nag yooyu yëpp balaa muy génne bay yegg foofu ndax lu génn si mbedd mi dem si grand place bi dem su gox bi Sénégal day gën a yàqu léegi nag ñun suñu toogaay bi ñu toog fii dañuy toog pour waxtaanee loolu ñun ñëpp ay Sénégal lañ ñun ñëpp fii lañ bëgg dëkk bi lañ dëkk amul lu dul Sénégal Sénégal su baaxee suñu réew la ñun baax nañ Sénégal su bonee suñu réew la ñun bon nañ waaye fu mu mënti ne si àdduna mii Paris mii Amérique fu mu mënti doon da ngay ñaan yàlla bis suñu borom su lay jël mu fekk la sa réew Sénégal nu mun la taxawee mun la ñaanal chaque àjjuma nu mun a doxante sax fa nga ne nu la fay ñaanal ku nekk loolu ngay ñaan nga am ak nga ñàkk kon boog yooyu yëpp pour Sénégal jeunesse bi nga xam ne soo xoolee majeure partie bi yëpp ay jeunes te sooy wax soo waxee mag ñu tuuti ñoom dañuy comprendre mais jeunes yi da nga war a nekk du wax ak ñoom toujours mais li ma lay wax sànq man la thème bii du thème 1 mois thème weer yi bari la ndax thème bi ñëpp ko soxla oustaz dama lay laaj loolu yow ban jàngat nga si am ak ban pexe nga si am ak ban solution nga nu mun a wax nga xam ne suñu su commencé dox ñëpp dinañ am jàmm. waaw xam naa ne de sànq rek une partie bu ndaw rek. ci solution yi. une partie bu ndaw rek bu ko jox lépp tey. bu jox téléspectateurs yi. parce que xam nga da ko wax sànq moom Boubacar. dana frère. na dem seeti grand frère am wax ak moom. loolu solution la. solution la gis nga sunu kër yi. waaw ñuy waxtaan. parce que nag ku dëkk jote. àdduna mel noonu. nit mënul dëkk te du jote. mais mën nañ jote te duñu yàqante. mais Boubacar sama rakk la ñu ànd ñu jote dañuy jote parce que mënuñu dëkk te duñ jote. mën nga ma tooñ. mën nga ma tooñ. mais tooñ boobu est-ce que dafa war a andi ma yàq la. mais may séeg nit mu tooñ ma wala ñu am problème mais jar na ma publier ay vidéo yu ñu seexoon maag moom mais loolu waru fee dox parce que maag moom bi muy neex la woon nañu àndoon léegi neexootuñu mais dara xewul dañ doon ànd rek ko ànd tàqali ko wala ko ànd jote dañoo jote rek joteeg sama rakk est-ce que jar na fu ma toog yàq deram joteeg sama mag daa tax fu ma toog yàq deram non non du noonu loolu lépp nag mooy li ma leen wax faw ñu fexe ba wàññi mer benn solution la benn rek la mooy mer faw ñu wàññi ko ñun Sénégal ñoo mën a mer ku mer esthétique ku mer vocal ku mer woote journaliste yi ñëw nga wax li la métti non mais gis nga faaw ñu def ndànk bàyyi mer bi fii li may wax nag du xale yu dong de da ngay gis sax sëriñ bu ñëpp topp mu mer wax ci guddi gàmm mbaa wax guddi màggal lu ko ñëpp de ŋàjjee mais mer a ko andi luy mer mag du mer xale sax warul mer rawatina mag ñëpp di la xaar nga ñëw toog adduna yëpp di la déglu ngay wax waxi ko mer kilifa du mer politicien du mer sëriñ du mer professeur du mer xale yi waruñoo mer gis nga fekk lijjanti wuñu ba sunu mer gi ñuy mer ñu génne ko ci sunuy xol maanaam yàqante rek ci la ñuy dund waxante lu ñaaw rek parce que nit su meree nag loo foog mënu ko def mën na ko def yonent bi nee na al ghadabu miftaaxu kulli sharrin lu bon lu ngeen seen ñu ne mu ne mer mooy cosaanam
kon solution bi may wax mooy benn solution dong la nañu naxanteeg sunu njaboot gi ñu wàññi mer nañu naxanteeg sunu njaboot gi ñu wàññi mer te maa ngi koy ñaanaat ku mer noppi waxtaan ci biir tamit. waaw communication ñuy waxtaan sunu biir dëgg la ñuy toog di waxtaan wax naa ko de dañoo sorante de dëkk taxul a jegee de dañoo sorante dañu fexe ba jegante te li ñuy may ñu mën a jegante mooy faw ngay wax ak man may wax ak yow mais wax naa leen ko xëy rek romb sa grand frère ça va mun la ça va ngeen dem loolu ngeen dëkk ci noonu ay at billaay ku leen wax jegante ngeen te leen di nax faaw nga may wax ci li nga ne ma lay wax ci li may ne su may xëy ma wax la fi may xëy sooy xëy nga wax ma ci fi ngay xëy mais nit mën nga bokk ak nit ndey ak baay ñu lay laaj fu mu xëy nga naan wax dëgg yàlla xaw ma ci fu muy xëy xaw ma ci li muy liggéey mais loolu lan moo ko gën a ñaaw ci àdduna te ñun Sénégal foofu la ñu toll boo waxee da ngay mujj doo comprendre affaire bi nu mu demee ñeneen dañ naan faaw nga nëbbatu soo nëbbatul ñu yàqal la xam nga tamit affaire bi doo xam tamit koy waxal la ñenn ñi loolu lañ koy raisonné boo waxee dañ naan da ngay nëbbatu parce que dañ may cattu wala dañ may sëriñtu wala dañ may yàqal ñenn ñi loolu la ñuy wax ñeneen ñi doo xam tamit seen raison dañ naan la grand bi nangu la wax kenn lala nangu la feeñal ay yëfam xam nga doo comprendre mais loolu lépp li koy andi mooy li ma wax rek faaw ñu bëggante al mahabbatu asaasu taawun bëggante ci la fondement lu jag di am luy jag ci famille bëggante moom mooy ma fondement bi faaw nu bëggante te nit boo ko bëggee doo ko pexeel doo ko yóbbu ci sëriñ doo ko yàq ñun nag damaa jàpp ne dañoo xaw a desee bëggante tuuti moo tax léeg-léeg ma mën a yóbbu ku ma bokkal mbaa ku ma xam mbaa ma dëkk ak moom mbaa ñu bokk société ma koy yóbbu ci sëriñ di ko yàq loolu day wane rek mbëggeel amu fi mais nit ku mu bëgg dootu ko yàq kon nag maa ngi ñaan solution bi ñaar rek la wàññi mer te fexe bëggante yal na yàlla may nu bëggante loolu laa gis comme solution daal man mooy ci solution yi nga évoqué xam naa ni nag waxtaan bi tey suñu ko tënkee dëgg laal nañu biir kër yi laal nañu éducation surtout ak société bi du ñàkk dinañ revenir ci yàkkante yi ci biir société yi ci yàkkante yi dafa bëri kii ci wàllum politique ci wàllum lépp anglais yi dafa bëri xam naa sëriñ si sax dañuy yàqante nag boobu tamit non sëriñ si sax dañuy yàqante xam naa ñëpp a yooyu yàqante dinañ ko gën a développé ñëpp a yàqante xam nga nit bu fekkee ni yéen ñëpp ngeen ne ay mara ngeen ne ci réseaux sociaux bi su kii yàqee kii yàq kii te yéen ngeen ne da ngeen di ñaan ku ne da ngay ñaan waaye ñaan ngay ñaan maam samay client nga si kenn jar na coow jar na yàqante bi ju nekkee ci àdduna kenn comprendre lu xew daal mais nag oustaz kilifa yi tamit il faut nu am si taxawaay kilifa yi nekk si biir kër yi il faut nu jël seen responsabilité am su taxawaay ndax li tax soo nekkee kilifa si biir kër sàmm nga koroog yomma xiyam suñu borom dina la wax doomu aadama yi ma la joxoon nekk si yow noo leen sàmmee te sàmm bi nag di joxe lekk ak naan ndax soo yoree sa nag sax di nga ko jox mu lekk di nga ko jox mu naan kon boog sàmm bi kilifa yi am nañ sa part de responsabilité si biir kër yi ñoom tamit nañu taxawaay nañu am taxawaay bu dëgër bu nu bañ ku leen mere il faut ñuy wax ak njaboot gi du wax ak soxna yi ndax balaa ngay wax ak doom yi waajur bu jigéen bi ngay njëkk a waxal ba noppi ndax moo seen yaay mooy nekk ak ñoom il faut ñu ñëpp nga jubante leen ndax soo ko deful si base bi suñ demee ba si këram di nga am lu la métti si njaboot gi te yooyu yëpp muy indi yàqante bi waaw kon boog loolu il faut nu taxaw si kilifa diine yi tamit ñoom ñu taxaw si bu baax yaay yi si kër yi tamit ñu taxaw si bu baax papa yi si kër yi ñu taxaw si bu baax te bañ ku leen mere ndax nit soo nekkee sa famille di bañ di ne kii su ma ko waxee dëgg daf may mere kii su ma ko waxee mu jub daf may mere kon doo wax kenn dara yàq-yàq yi day bëri incha allah waaw yooyu waxal yëpp rek dañ ci revenir waaye Karim ma bàyyi la nga tàggatoo waaw mi ngi sant yàlla bu baax du kontaan bu baax a baax li ñu fi wax yëpp dañ si boole sax suñu bopp ñun ñi pour rek lépp defaru pour rek suñu dëkk bi am jàmm kër yi am jàmm ndax loolu moom mos a am Sénégal am kilifa ndax am kilifa dafa am solo
soo amee kilifa am nga solo soo amul kilifa amoo solo. kon boog ñu ñaan ñëpp am jàmm. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaan télévision bi nag suñu télé bi suñu borom teg si loxo. amiin yaa rabbal aalamiin. di ñaan Sénégalais yi di leen suivre télé bu baax a baax. incha allah ndax télé bi yi muy wax lii réew mi di dundee. su loolu rek lay dox. télé jàmm la télé salaam la. kon boog Sénégal yi ñëpp na ngeen si jàpp xam ne seen télévision la. kontaan nañ bu baax a baax. jërëjëf di jëlu. merci beaucoup Penda. Boubacar Cissé. di remercier téléspectateurs yi bu baax a baax di kontaan ci ñoom encore une fois Penda. ñu ñaan rek waxtaan bi yal na mu ku nekk gis fa sa bopp. bu ko jëfandikoo macha allah mu doon sa téere. parce que voilà li ñu jot am fi li ñu jot wax fii dafa am solo trop trop. di remercier téléspectateurs yi encore une fois di leen jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci ñoom dig daje rek incha allah ba prochainement. incha allah jërëjëf mbokk yi ñu doon seetaan ma delloowaat antenne bi tàggatoo bi oustaz di leen joxaat dig daje léegi ci xëy na suitu thème bi incha allah. macha allah rabbi jërëjëf Penda jërëjëf Boubacar Cissé jërëjëf Baye Abdou Karim yal na yàlla fay leen ci ànd bi ñu àndoon doon waxtaan ak askan bi waaye niñ ko waxee rek ak ni nga ko waxee ñun ñëpp ñoo bokk ci biir askan bi ñun ñi di wax ci biir askan bi lañ bokk kon li ñuy wax ci suñu bopp lañ ko njëkkee doog ko waxtaan ak yéen ñu bokk ñun ñëpp rek ñaan yal na yàlla jubbanti ñu teg ñu ci nu gën a jaadoo yomb na sunu borom yàlla ñu defal ñu ko ci sunuy kër defal ñu ko ci biir koñ yi defal ñu ko ci gox bi defal ñu ko ci réewum Sénégal ba kenn ku ne tegu ci yoon suñu label yal na yàlla yëkkati ko gërëmaat suñu directeur ñaanal ko sunu borom yal na yàlla taxaw ay mbiram biir ak biti joxaat leen rendez-vous incha allahu rabbi aljuma ci seen waxtaan ak askan wi ni ngeen ko miinee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.